salaatun wa tasliimun mina nabiyil mawlaa muxizil lazii fi sirri wal jaanibi awlaa salaatun wa tasliimun mina nabiyil mawlaa gannaaw ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant Cheikhul Khadim bu baax ñu ngi ziare bu baax sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Bachir mi ñëw tey ci jumaa ji mag ji ngir liggéey bi ñu fa war a def ñu ngi sant yàlla bu baax nag ci bi mu may kattan ak wér ñu teewe ko ba mën a tàbbi ci liggéey bi ñu ngi ñaanal jiital ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi tamit ko wér ba naal yi mu am yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa yëpp mu def ko te ànd ko ñun ñëpp taalibe gannaaw loolu kon ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Bachir tey taxawaay bi moo doon ñu tàmbali liggéey yeesal karo yi ci jumaa ji bëgg ko tàmbalee nag ci bunt yi nga xam ne ci la ñuy duggee ci jumaa ji nga xam ne dafa laajoon yeesal ndax léeg-léeg tàngoor rek yu mel ni ci nekk kilifa yi ñëwant ci taalibe yi amoon yéene soppi ko kon loolu moo waral ñu tàmbali liggéey bi waaye nag des na ko gën a yaatal ci yeneen anam Cheikh Mouhamadou Bachir nag joxoon ma ci ndigal boole ma ak sëñ Moustapha Kébé moom mi nga xam ne moo fi teewal njabootu waa kër waa Njuga Kébé famille Njuga Kébé yëpp xam ne ko sama ram dolli njëggal ak yërmande yàlla dogal moom it lu mu fi bàyyi woon ay karo yu yàgg yu mu fi bàyyi woon nga xam ne ca pale ba la jëmoon pale ba ñuy wax pale Njuga Kébé loolu ko taxoon a jóg ca jamono boobu yàlla dogal boobu ba léegi karo yaa nga fa waaye kon suñu borom booba dogal na ne karo yooyu ci jumaa ji la jëm fi waaw kon buñ ci waxtaanee Cheikh Mouhamadou Bachir xam naa dana ci gën a xóotal léegi mu boole ma ak ñoom waaw bu ko defee liggéey bi day nekk yeesal karo yooyu yaakaar naa ñetti xibla yi ma wax ne li léegi ndax penku bi moom defaroon nañ ko ba pare waaw waaye ñetti xibla yi desoon nga xam ne mooy yoon yu tàng yi moom la ñuy tàmbali waaw loolu nag lu ko liggéey mi ngi fi moom waa kër Njuga Kébé joxoon nañ ko muy 2700 mètres carrés waaw xam naa nag yéene ji moo doon ñu gën a yaatal loolu gën a dolli ci yeneen barab yi nga xam ne dafa laaj defaraat ci biir jumaa ji waaye loolu lépp Cheikh Mouhamadou Bachir dina ci dellu si moom mi nga xam ne mooy kilifa ak liggéey bi waaw kon daal ñu ngi siyaar ñëpp di ci sant yàlla bu baax di ci am yaakaar bu baax ndax ñii nga xam ne yàlla dogal ñu tabi seen loxo tey kenn du ne guleet ndax ay wantaatire képp raj ñu ko moo koy def ci jumaa ji moo defee décoration bi ci biir ak yu bëree bëri yoo xam ne gannaaw buñ ko jullee daal moo ci njëkk a dugalaat loxoom ba lu bëri moo ko ci taaral kon ñu ñaan moo tuuti moom dool yërmandeem dool leeram wàll ko sëriñ ba Cheikhul Khadim ñaan njabootam gi fi bàyyi tam suñu borom teg ci loxo ba lépp lu mu yéene woon a def ñu defal ko nu mu ko ba def seen wàllu bopp loolu daal mooy kàddu yi di ñaan ci tàmbali bi ñu tàmbali ko ci jàmm ak alhamdulilah ne mu mel na ko gën a tëggalal sëñ bi daje ci ngeen suñu tam bi tax ñuy def asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
bokk jullit yi ak bokk taalibe bi yëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fii Serigne Touba tey borom liggéey bi te lii lépp itam de xalaatam ak ndigalam daanaka lépp ci li ma ci waroon leer sax Serigne Maam Thierno mi nga xam ne moo fi nekk fi sama jëwriñ tamate ko sëkk ndax luñ ko ci xas wax rek doo ko soññaat te loolu lu jafe la ci koy taxawloo liggéey di ko jubbante wala nga koy jàjj waaye loo ko xas wax rek waajuram daa def rek noonu lay doxee ñoom suñu Moussa Bachir moom xam nga noonu la tàggate njabootam gépp ci pëstef ak yitte ak taalibe moom ndégalu Sëriñ Tuubaa rek duñ la sax nangoo jox xalaat noonu lañ tënk ko biir laa koy wax ma ne waa daal ñoom niñ bindoo mooy képp kuy seen kilifa duñu am xalaat ci yow ba ma di ko misaal ci ma ne ko Cheikh Mouhamadou Mountakha bi fi suñ baaree nekk ak suñ Sidi Moxtaar mosuñ maa yónni ci moom benn yoon ndigal ma àgg ba wax mu ne xanaa ko defoon nangam dina gën a baax musta am ñoom noonu lañ bindoo kon ñu ngi koy seere suñu cant ci liggéey bi yëpp tàmbale ko ci université ba ndax yàlla def na Cheikh Mouhamadou Mountakha ba mu toogee si Sëriñ Tuubaa ne itam jëpp université bi la yëkkati ko teg ko ci sama loxo ci doyloo ma ci loolu ak yaakaar ji te njàgg ànd liggéey waaye liggéey yi diis ma xalaat ci lu yàgg lu mat weer ba xam nuñ ko war a tërale ba yàlla def sama xel dem ci jëmmam waaye mu noppal ma ci loolu ndax jàpp naa ne bu demee wutoon noonu na ngeen di waxoon mu agsi fii bañ ubbi ko waaye xaaj sax mën na ko bañ a def kon ñu ngi koy seere suñu cant bu baax ndax mos ci def dara loo xam ne dëppootoo te bëgg-bëggu sëriñ bi te loolu ci am solo si ñaafi itam ñu ngi lay ñaanal bu baax nga xam naa taxawaay bu yàgg bi waaye yàgg mboolem ñi fi nekk ñëpp ci daayira bi daayira Moukhaddamatoul Khidma ci seen taxawaay waaye itam seen yitte yëpp génnut lu gën a taaral jumaa ji ak lu gën a rafetal ak lu fi war ak lu fi manqué ngeen yëgle ko te di ci soññee kon nag liggéey bi ñu tàmbali tey liggéey la boo xam ne liggéey bu am solo la ndax karo yi xam ngeen ne ñaari karo du ko seex am na ci karo yu weex balaa karo am ci boo xam ne garandi nag karo bu seer la ci gën a seer la bokk sax waaye day tàng boo demoon Madina sax am na fa waaye dañ ko mujj dindi ca fa ci gën a bari ndax karo bu seer la waaye ñaari li ci ëpp ci biir lañ koy jëfandikoo foo xam ne aw tàngoor du fa agsi bu dee tàng day téye tàngoor ba nit ñi duñu fi mën a jaar moo tax penku bi ci jamono suñu Sidi Moxtaar lañ ko soppoon defoon ko comme nii ndax bii alxaj bi ak yow moo ko fi njëkk a def ndax karo la bu seer boo xam ne ci gën a seer ci àdduna li bokk waaye boo fi masaan jaar ñu sërmal ajjuma léeg-léeg da ngay yërëm nit ñi da ngay gis nit ak positif musum bi daalam ndox ba ci yàgg nga gis ne mënatu ko dékku ndax tàngooru métti sama classe yi nga xam ne teel nañ koo xam sax ay kawas dañu yóbbaale waaye xëy na ñëpp tolloowuñu ay yéeg-yéeg te Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké dégg naa ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu wax ne sori dàll ci penku bi bari na lu nit ñàkk te mu ko xañ moo taxoon sax mu baare ko ne maa ko defaroon ci yooyu jamono ba nangootul ko fa jaar ngir bañ nit ñi di fa sori dàll kon nag liggéey bi moom jumaa ji moom ndigalu Sëriñ Tuubaa la mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa li ko gënoon a ñor rek nag daali ci wax ci lu bari ndax bu àggee ci ne bu ngeen ko defutoon malaayika yi def ko kon loolu moom lu sotti la ba noppi ñoom ñii nag seen waajur am taw féexe te Sëriñ Abdul Ahad ku ko xam ko ne xam ne ku ma noon a segg mbir la ndax danaa wax naan mbañum yoon wi mooy tàllal sa loxo ku dul yàlla mooy mbañum yoon wi moddu yadi li xayrihi indi junoon waqaada li xayral xalaal wal funoon moo tax bari waa ne ku mas a dikk ci dëkk yi bëgg fee def dara waaye daw ko nangu moom nag mooyoon na ko mu liggéey ci jumaa ji liggéey na fi liggéey bu bari bari ndax naa ci nettali benn kéemaan ndax Cheikh Mamadou Fadil bi liggéey bi àggee ba jumaa ji àgg ndax moom danaa laaj Sëriñ Tuubaa ndigal waxtu ne ko dama bëgg nga jox ma ndigal soxna Aminata Bousso la ko daa jaarale ay lettres yu mu ko daa bind ba sëñ bi tàmbalee jumaa ji nag woo leen moom ak si Cheikh Mamadou Moustapha magam ji tedd ja ak sëñ Massamba ak ñam leen boole loon Cheikh Ibrahima Faty moo doon jëwriñ ji liggéey bi
ak Cheikh Issa Diène moo doon taxawu jumaa Njaaréem jumaa waaye ci la bokkoon. Sëñ bi ne ko sama liggéey boobee na nga fexe ba ku ñëw na la ca fekk ku dem na la ca bàyyi na nga fexe ba ndigal li ma daal laaj itam na nga fexe bu la ca kenn mën moo tax mu def ko yitte. Sëñ Baara mos na maa dégg muy netti décompte yi ñu daa def nii sax bu ko daa joxe moo ko daa toppal boppam xaalis bi sax da ko daa yëkkati di ci fas nga xam liggéey jumaa yi ni mu ñore sëñ bi kon bi liggéey bi àggee daa jàkkaarloo sëñ bi na ko fii lañ toll ak yow ndax fële suñ dool fële suñ doole toll waaye buñ ko mënoon ñu def ko or moo tax ñu bari biñ déggee ñu ne alaaj Njoor def na or ci barabu Sëñ Tuubaa ñaa fekkoon waxe Sëñ Fallu ja ñoo xam ne baatim boobu mu ak sewat kon liggéey bi ngeen tam daal di yéen njabootam gi te yàlla def ren la am ñeent fukki at kon loolu tawfeex la te mu jëme woon ko ci liggéey Sëñ Tuubaa yéen itam ginnaaw bi ngeen jël ko def ko addi ki fi nekk Sëñ Tuubaa mu ne fi ba nëgë ni yàlla dogal mu dem ba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko commande ngeen war koo jënde mu tombeek seen xalaat kon loolu tawfeex la ak day mel ne payug Sëñ Tuubaa la rek xasida gi ma suñu affaire jox xam naa danaa leen ko jox ngeen tasaare ko dañ ko jox léegi mu joxaat ma ko waaye boo xoolee ba ci biir najzil muhsiniina la ko Sëñ Tuubaa tànke te gis nga yaxdimuhu fuaadu minni wal yadu ilal jinaadi wa hudahu al afidu loolu de firndeel la Sëñ Tuubaa moom daanaam nekkul sut fa lu mu doon rek lu mu waajal la kon nag yéen itam liggéey la Sëñ Tuubaa rek moo rogalaat ci yéen ba tawfeex ji ngeen am def ko ndax ay liggéey la yu bari yoo xam ne sëñ bi war na ko fee defal boppam ci jumaa ji ndax gis ngeen ne parasol yi gis ngeen ni mu mel waaye sëñ bi moom xam ngeen ne université dafa nekkoon liggéey bu rëy bu neexutoon a boole lenn moo tax ndegam cete na nag am na yeneen liggéey yoo xam ne war na ko fi àggale te ñu ngi ci waaye lii moom yàlla def na ñoom ñu am tawfeex tàmbalee ko laata sëñ bi def liggéey boppam bi doon def na ci lu bari nag ndax xuba yeeg yëpp moo ko àggale boo ko doon xool ëpp na sax 1 milliard waaye liggéey bi décoration day moo mel noonu day seer te doo ko mën a xam kon ñu ngi sant bu baax di leen ñaanal yéen Sëñ Moussa day yóbbante nuyoo ci sa njaboot gépp mboolem yéen ko àndal di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ngeen jëf ko mu tàbbal ko ci liggéey ba seen waajur ci liggéey ba Sëriñ Tuubaa ci nekkam tuyaa ba jaay lépp fekk ko fa te yéen itam ngeen bokk ci ak ñun ñi ko fekk ñëpp ak bépp taalibe ak bépp jurit asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Mamadou Bachir ñu ngi lay nuyu di la siyaar baax a baax di sàkku nuyoo boobu ak siyaar boobu nga tegal nañu ko loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha di nuyu mboolem kilifa yi nga àndal sëriñ Maam Thierno mi nga xamante ne ni moom sëñ Moustapha Bassirou di sa jëwriñ ci liggéey yu bari yi nga xam ne yaa Cheikh Mamadou Mountakha te ngeen ko ci loxoom ak sëriñ Xaafiya ak mboolem kilifa yi mu àndal ñu di ko jàppale ci jumaa ji muy liggéeyub sëriñ bi ci sëñ Moustapha Kébé nee na moom amul kaddu yu mu sànni kaddoom mooy sa kaddu dugg na ci biir nee na xanaa dañuy sant rek cant koo xamante ne ni am na fa mu tàmbalee waaye amul fa mu yem ndax bu Allaaji Njuga Kebe daan jëfal sëriñ bi dem ba am ñeent fukki at ginnaawam ab liggéeyam ñëwaat duggaat ci biir liggéeyub sëriñ bi nee na day war ne loolu kat liggéey ba sëriñ bi nangu na ko ndax mënan nañ koo bëgg te duñ ci am ndigal mënan nañ ci am ndigal tamit te du jàppandi waaye ñaar yëpp nag daje fi bëgg gi am na ndigal li am na kon nee na ñu ngi sant sëriñ bi bu baax di sant cant googu nga jotal ko sëriñ bi sëñ Moustapha nee na moom benn kàddu rek la ci am loo xam ne da koy dugal ci sabax gi di ko seere ndax nee na Allaaji Njuga Kebe bi mu tukkee dem Baxdaad dem siyaara ji barabu Seydina Aliyun karamallahu wajhahu nee na ñam àndalan daf ci am ko gis benn làmp boo xam ne lépp day oor nee na muy yéem làmp ba nee na Allaaji Njuga ne ko ci yow day xamoo li ngay wax daanaka rek daa ne ko suñu waaji ya Tuubaa day kii am na fi junniy at am lamp bi bàyyil ba suñu waaji am junniy at fa mu tëdd waxuma ab lamp waaye barab bépp lépp or lay doon jumaa jëpp or lay doon waaw nee na noonu la ko waxee woon nee na kon nag lii ni nga ko waxee léegi rek loolu lay dëggal nee na jërë ñaanal baax a baax sa taxawaay yi ndax nee na bala sëñ bi booleeg ñoom ak léegi lépp ci soññu
ak ki taxawu boole nag sëñ maam Thierno bañ def lépp ba di ko tàmbali tey suñ borom yow tamit kàttanal la dëgëral la ndax sa taxawaay yoon yëpp rafetlu nañ ko taalibe yëpp rafetlu nañ ko loolu daal moo doon kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ya rabbi suq minni salati ila nabi